sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkiin. Ginnaaw bu ñu sante Sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala julli ci Yonentam bu tedd bi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam yàlla jaajëfal Seexunal Xadiim di ñaan Sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala fayal na ko. maa ngi dellu santaat Sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala bim nu maye ñu dikkaat fas yéene def sunu jataay bii di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'miniina wal mu'minaati mu jataay boo xam ne mi ngi amee ci kër gii di M-Media Group Nourou Darayni mel ni noo ngi ndokkeel jullit ñépp ci xew-xew mag bi nga xam ne moom lañu génn te mooy Iidul Adha di ñaan Sunu Boroom subhaanahu wa ta'ala ñu fekke ko ay at yu bari lool ci barke alquran karim kon insha allahu ta'ala ñu fas yéene dikkaat ci sunu jataay bii di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'miniina wal mu'minaati doon jataay boo xam ne jataayub laayanti biir la waaye laayanti biir gi mi ngi gën a màcc ci sunu bokki soxna yi ni nga xamee ne noonu lañu tuddee jataay bi muy yóbbale soxna yi doon yóbbul soxna yi waaye yóbbul mboolem jullit ñi rek ndax li nasihatil mu'miniina wal mu'minaati laay biir ñi nga xam ne ay way gëm yu góor lañu ak ay way gëm yu jigéen ñi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee mel ni jotaay yi nga xam ne moo jàll noo ngi doon wax lenn ci xaq yi nga xam ne jigéen war na ko sàmmoonteeg borom kër bi nga xam ne moom la ko Sunu Boroom subhaanahu wa ta'ala booleel te it waxoon nañ ci jataay yee passé bokk na ci buntu yi nga xam ne Sunu Boroom defal na ko jigéen mu mën caa amee aljana mooy mu topp ndigalal borom këram waaye borom kër bi nga xam ne du digle lenn lu Sunu Boroom digle du tere lenn lu Sunu Boroom subhaanahu wa ta'ala tere kooke mooy borom kër bi tax ñuy wax ne jigéen bu ko toppee mën naa amee ci moom aljanna ba indi woon ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ci jigéen bu jullee waxtu juróomam woor weeru kooram xaj Makka su ko mënee waaye sàmm boppam topp ndigal borom këram waaye bu faatoo ñu ubbil ko juróom ñetti bunti aljana bu ko ci soo mu daldi tàbbi waaye tam noonee la jigéen mën a amee ak alkande ak ñàkka texe ak texee di ci su moyee borom këram bi nga xam ne moom la ko Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala booleel tamit ku jub ku aw ci siraatal mustaqim koo xam ne ab jaam ko tab yàlla la du digle lenn lu dul lu Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala digle waaye du tere lenn lu dul lu Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala digle ngir xadis boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko wax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq bul topp benn mbindeef ci loo xam ne Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala daf ko xaraamal mu mel ni jotaay yi passé indi woon lanu mandarga yi nga xam ne moom la ñuy xamee jigéen ju baax alaamaatu almaratu salihatu indi woon nañ ci bay wax ni góor gi nga xam ne namm naa takki jigéen na xool joxoñ yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joxoñ ci ñeent yi nga xam ne wax ne des na ci takk jigéen
waaye nag ba ci gën mooy nga takk ko ngir diine fasfar bi zaati diin. ñëwoon nañ ci boo waxoon ne sara nañ ci xadis boobu amoon ci ay bayit yoo xam ne ak taalif boo xam ne bindoon nañ ko ci ñëwoon nañ leen ci taalif bi mu des leneen xañ na loolu des na ci dikk ci jeneen jamono. waaye itam ñoo leen doon junj téere Sëriñ Tuubaa bu nga di nga xam ne mooy wasiyatu soxna Penda Diop nga xam ne téere la boo xam ne mën na ne wasiya la boo xam ne soxna Penda Diop lan ko adressé waaye mboolem julliti àdduna bépp rawat na soxna yi mën nañ cee jariñu ba am ci texek àdduna ak àllaaxira xam ne boobu tam insha Allah taala des na ci ñëw. waaye jotaay yi nga xam ne moo passé noo ngi woon ci lenn ci ay ndénkaane yoo xam ne kenn ci saxaaba yi wala nga ne kenn ci benn arab yi moo dikkoon ci saxaaba yi di leen jàmbat soxnaam ngir melokaan wu melokaanoo ñoom saxaaba yi kenn ku ci nekk ci moom di ko nettali jàjji boo xam ne déggul na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko jàjji ci diggante soxna ak borom këram mel ni foofu lañ tolloon ci jotaay yi nga xam ne moo mujj insha Allah taala boobu la ñuy continuer waat tey indiwaat ci lenn ci saxaaba yi ñoom kenn ku ci nekk jàjj bi nga xam ne déggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàjj woon ko ci diggante soxna ak borom këram mu nekk ko war a farlu ci moom ci topp ko waaye war a farlu ci moytandiku ay tereem mu mel ni ay jàjj la yoo xam ne ya diis la yoo xam ne sunu bokki soxna yi war nañ ko déglu war nañ ci bàyyi xel ndax li ñuy faral di wax ne jëkkër sang la borom kër sang la waaye du borom kër gu nawle saay boo ko toppee rek mën ngaa juble mën ngaa baaxle àddina ak àllaaxira waaye saay boo ko moy rek mën ngaa yàqule àddina ak àllaaxira waaye nag na fekk borom kër bi nga xam ne mooy ki tege ci yoon attaqi zilon la comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ridwanullahi alayhi dikkoon nañ ci lenn ci sahabatul kiram nettali nga xam ne déggoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nettali ko ci diggante soxna ak borom këram commencé ko ca xulafaul arbaa ñëw ba ci yeneen sahaaba yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom am na ci sahaaba bu ñuy wax Anas radiyallahu anhu dafa wax ne sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul imra'atun waqafat ma'a ghayri zawjiha wa yakunu ghayri zi mahramin minha illa awqafaha Allahu ala shafi jahannama. Anas radiyallahu anhu dafa wax ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga taxaw ak geneen jàmbur bu góor boo xam ne dafa nekku ci yow mahram lu dul ne ëllëg yawmal qiyaam suñu Boroom tabaaraka wa taala dana ko taxaloo ci xëli jahannama te boole ci wa yaktubu laha bi kulli kalimatin alfa sayyi'atin bépp kalima boo xam ne jigéen boobu waxtaan na ko ak jàmbur bu jigéen ba wala nga ne jigéen jooju waxtaan na ko ak jàmbur bu góor ba nee na bépp kalima bu nu waxtaan rek bépp kàddu bu nu wax rek ñu bindal ko ci junni ñaawteef. kon xadis boobu Anas radiyallahu anhu moo ko wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga taxaw ak jàmbur bu góor lurul ni ëllëg yawmal qiyaam suñu Boroom daf laa taxawloo ci xëli jahannama te bépp baat boo xam ne wax nga ko ak moom ñu bindal la ci junni ñaawteef. kon loolu jara bàyyi xel la. wa qaala Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma sami'tu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul imra'atun akhrajat min bayti zawjiha illa la'annaha kullu ratbin wa yabisin. Abdullahi ibnu Umar dafa wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne
amul jenn jigéen joo xam ne danga génn ci sa kër boroom kër ci lu dul ndigalam lu dul ni mboolem lépp luy tooy daf lay rëbb ak mboolem lépp luy wow ba keroog ngay delsi hadis boobu Abdullahi ibnu Umar yàlla gërëm ko moo ko nettali ku ñuy wax talxatu ibnu Abdullahi wax na ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga wax sa borom kër ne ko mësuma gis ci yow mukk lu baax lu dul ni suñu borom daf ko naaguloo yërmandeem amul jenn jigéen joo xam ne danga wax sa borom kër sa borom kër àgg ba ci moom ne ko mësuma gis ci yow mukk lu baax lu dul ni ëllëg yawmal qiyaam suñu borom daf koy naaguloo yërmandeem mooy suñu borom daf koy xañ yërmandeem dana xam ne xel suñu borom dana ko woon loo xam ne dana xam ne xel moom ñi am yërmande suñu borom subhanahu wa taala bokku ci ku ñuy wax Subayr ibn al-Awwam wax na ne yàlla gërëm ko wax na ne digg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga soxla woo lor sa borom kër bu mujj mu bangam ba tax mu fasala loolu ni suñu borom tabaaraka wa taala dafa waral ci moom ëllëg mbugalam amul jenn jigéen joo xam ne danga soxlaalal sa borom kër ci di ko lor mu mujj bangam ba tax mu bàyyi la ba tax mu fasala loolu ne ëllëg yawmal qiyaam suñu borom daf ko gàcc ci mbugalam moom jigéen joojee kon loolu ay ahadis la yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la yoo xam ne sunu bokki soxna yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax boroom kër du ay caaxaan topp boroom kër digg ci la jigéen gën a gaaw a mën a am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala comme ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee bokk na ci màndargam gërëmal suñu borom tabaaraka wa taala ci jigéen mooy borom këram gërëm ko kon bu ñu déggee xadis yi nga xam ne benn bi Anas moo ko nettali bi ci Abdullahi ibnu Umar bi ci Talhat ibnu Abdullah bi ci Zubayr ibnu al-Awwam mu doon lu jar a bàyyi xel doon ab jàjj bu diis boo xam ne bu jar a bàyyi xel la xam ne dafa doon loo xam dañ koy wax ngir jàjje ko sunu bokki soxna yi rek waaye noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mboolem bépp jigéen joo xam ne yaa ngi digg sunu kàddu gi dal suñu borom musal la ci melokaanu jigéen yi nga xam ne ñoom la ñuy jàjj fii ci barke alquran karim kon daa mel ni foofu la ñuy taxawlu ci jotaay bi insha Allah taala ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lil mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey